abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñaar ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na. li ñu ciy teati ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi, yow yàlla ab jéggale kan nga te bëgg ak jéggale, yàlla na nga ma jéggal. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. xadiisu bis bi jileef na ci sunu yaay Aïsa, yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yi mujj ci weeru koor masaana tàbbi da daan takk ndiggam ci dundal guddi ya, di yee waa këram ñëw dundal guddi ya. xadiis bi Buxaari yi nettali na ko. an Aïshata radiyallahu anha qaalat kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al ashru shadda mi'zara wa axyaa laylahu wa ayqasa ahlah, rawaahu al Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h55, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. tisbaar 13h41, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. gee 20h31, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. di so 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 5h47, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. waxtu dog bi 19h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.